xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Omar Faye di akub chroniqueur bu kenn dootu présenté ci réew mii di Sénégal te mu daal di nekk ca Sen TV yëkkati na ay kàddu yu doy waar daal di koy jëmale ci lan ma waroon na daal di nekk taxawaayu nguur gi ci kaawu Wally Seck bi. si li ni mel kii di Omar Faye ne lu leer ba am moom mooy que ne personnalité yi nga xam ne dañoo daal di mel ni comme Wally Seck ay personnalité yi nga xam ne lañ dañoo daal di bootaale ay nit ñu bëree bëri économiquement donc ne personnalité yu mel noonee même buñ fotee état bi waroon naa daal di ut beneen stratégie ngir daal di nangu luñ luubal ci suuf te kenn du ko daal di yëg ne li ni mel moom moo gën ñu daal di koy yóbbu ci kanamu yoon ndax ne kii di Wally Seck ci lum daal di suspendre carrière musicale am bi ne bu ci daal di amalee at kon dina daal di ñàkk lu tolloog 1 milliard de francs CFA jëmale ko ci concert yu waroon a daal di tëgg te ne sponsoring ak yeneen ci ciy daal di topp ñëwaguñ waaye tamit ne li ni mel dina daal di yóbbu au chômage ci lu tolloog 100 personnes wala lu ko daal di ëpp si nga xam ne directement ci artiste bii di Wally Seck la ñuy daal di dépendre donc ne lu leer ba am moom mooy que ne kii di Wally Seck ñu téye ko daal di koy tëj ci kaso bi amalul intérêt réewu Sénégal waaye ne mënoon nañoo daal di amal akub médiation ci suuf mu daal di delloo bu fekkee ne moom moo luubal alal buñ koy daal di tudd bu ko defee ñu daal di koy sàng sutura mu daal di continuer carrière bi mu daan amal. kàddu yooyu kii di Omar Faye daal di yëkkati nag képp ku ci amal akub ñàngat di nga daal di gis que ne kookee day favoriser banditisme waaye tamit da nga daal di gis que ne kookee dafa daal di fokk ne nit par rapport ak garaatam lañ ko war a daal di yóbbee ci kanam yoonu réewam waaye tamit di nga daal di gis que ne kii di Omar Faye ku limité wu intellectuellement la lu sabab nag ñu daal di wax li ni mel moom mooy que ne kii di Omar Faye dafa daal di minimiser jëf ji nga xam ne moom lañ daal di jiiñ kii di Wally Seck daal di wax que ne kookee buñ ko toppee li ni mel dina daal di delloo ginnaaw réewu Sénégal économiquement te au contraire kii di Wally Seck li ñu ko daal di jiiñ buñ ko toppeewul ñi nga xam ne ñoom lañ ko daal di jiiñ li ni mel moom moo mën a daal di delloo réew économiquement ginnaaw ndax kii di Wally Seck blanchissement de capitaux lañ ko daal di jiiñ te infraction boobee dañ koo daal di considérer comme crime économique ndax li ni mel moo gën a gaaw ngir daal di delloo réew ca ginnaaw donc buñ waxee économiquement comme nu ko Omar Faye waxee toppalu ku amal blanchissement de capitaux di akub crime économique moom mooy gën a rentable fopp ci réew bi nga xam ne day daal di bàyyi koo xam ne dafa daal di amal blanchissement de capitaux soi-disant que ne kookee day créer emploi wala day apporter dara économie réew moomee. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.